أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وخير خديمه وأمته وسلم تسليما الحمد لله رب العالمين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته gannaaw ban sante sun borom tabaaraka wa taala julliwaat ci yonentem bu tedd bi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te ñaan sunu borom mu dolliwaat ngërëm ci Seyxuna Ahmad al Xadim ñu dellusiwaat di ànd ak yéen ci jàngat gi nga xam ne doon nañ ko jàngat dundu sëriñ bi te di ko sukkandikoo ci téereb sëriñ Muhammadul Amin Jóob Dagana bi ñu miin al Irwaa'un Nadiim ñu ngi amoon ci lenn ci bayit yi nga xam ne sëriñ Muhammadul Amin doon na ko indi ci bayiti sëriñ bi ñu ngi amoon ci bi muy wax ci melawu murid saadix tey nag kon insha Allah dañuy ñëw leeral ci li sëriñ bi di wax ci juróom benn cosaan yi nga xam ne kiiraay la diggante murid bi ak boroomam nga xam ne képp koo xam ne bëgg na àgg ci suñu borom tabaaraka wa taala war naa góorgóorlu ci fexe dog ko dañ bi wax ne walil xijaabi sittatun min al usul wa qat'uha xaqqun liman raama al wusul xul kasratul akli wa kasratu sharaab summa mulaaxaatul baraaya bistixaab wa kasratul kalaami kasratul manaam wa gaflatun an dikri rabbina salaam fanduruhu fi jawaahiril macaani li sayxina al mucazzam at-tijaani mu ne am na juróom benn kiiraay yoo xam ne dafay dox diggante murid bi ak boroomam maanaam képp koo xam ne yaa ngi sàkkoo egg war ngaa góorgóorlu ci juróomi kiiraay yooyu nga fexe ko taqale ko ak moom kiiraay yooyu bokk na ci barik lekk barik naan barik jaxasoo ak nit ñi bari wax bari nelaw ak sàggan ci tudd yàlla rawatina sàggan ci tudd yàlla moom ndax moom mooy ngànnaay li nga xam ne seytaane moom lay alegi murid bi lekk ak naan ak jaxasoo murid bi nga xam ne moo nam mu jëm ci boroomam tey wut yàlla war naa góorgóorlu ba di ci def lu dut faj ca lor moom nelaw waaye nag def di ci topp bakkan moom loolu moom daa war a góorgóorlu ci fexe teqale ko ak moom ma ne loolu nag buñ ko xoolee ci teeru aljawaahirul maani ba nga xam ne ñu ngi koy askanale ak Seex Tijaan moo ko def Abul Habbaas Ahmad ibn Muhammad ibn al-Mukhtar ibn Ahmad as-Sarif at-Tijaani al-Maghribi mu feeñ jamono 1150 ci gàddaay gi bàyyi ko fi 1230 bokk ci aarif billahi bokk ci aqtaab yi moom mooy ki nga xam ne moo sosoon ak tariqatu tijaan moom sax am na ñuy wax ne jawaahirul maani boobu yi defu ko waaye ki ko def ab dongaama boo xam ne ay waxam li ëpp ci ay waxam la ci dajale am na ñu wax loolu ba tey mu wax ne xad axbaru anna malaa'ika al-jalil tabki ala al-muridi in kaana akul li rahmatan alayhi fandur zaaka fi ta'alifi di awaarif al-ma'aarif ba tey wax nañ ne malaaka yàlla yi day buñ gisee am murid di lekk lu bari dañuy jooy ngir yërëm ko ndax dañu xam ne kii moom dafa bëgg àgg ci yàlla te du gaaw a àgg ndax lekk lu bari murid bu koy def dana yeex àgg ci yàlla lool lal ne lool nag boo ko xoolee ci awaarif al-ma'aarif danga ko gis ba tey sëñ Muhammad Lamin mooy way di wax mu ne sëriñ bi leeral na ne murid saadix day daa war a góorgóorlu ci fexe doon doomi waxtoom
dafa wax ne fasaadixul muridi man yanqalibu bi xukmi waqtihi wala yartaxibu amaamahu waqtan fa inna daaka yamnacu min islaaxi ma hunaaka faltanduru fi junnatil muridi li soyxina alxalifati rasid. mooy dëgg-dëgg murid daal dafa war a góor-góorlu fexe doon doomi waxtoom lépp lu mu war a def bu waxtoo jotee mu bañ koo xaare weneen waxtu, ndax loolu moom gàllankoor rek lay waral. waxtu woowu yi ngay xaar di wax ne dama bëgg bàyyi bañ àgg waxtu sàngam ma def ko, xamu ba xam waxtu woowu yi danga ko fekkee déet, te it boo ko fekkee it ba danga ko mane ni nga ko mane ci waxtu wi, te yëpp bu ca daje it waxtu woowu am na loolu ca war. léegi waxtu woowee la ca war boo ko bëggee booleeg la la waroon ci waxtu weesu bëgg leen cee defandoo ñoom ñaar du sotti. moo tax kon lépp loo war a def rek bu waxtu wa jotee bul xaar, danga ko daal def ci sens. neen loolu nag boo ko xoolee ci junnatul murid ba nga xam ne Sayxuna al Xalifa moo ko def danga ko ci fekk moom. ak yeneen yu bokkut ak loolu ci wàllu mbiri sëriñ bi ak lim bay di nga xam ne andi na ko di ci sàññi taalibe yi ak di wax ci mbiram loo xam ne su ma ko toppoon mën naa dem ba yow mi jàng bëgg a xam ci sëriñ bi ak dundam mën na laa gërëmal ba dootoo xam wax ji dëgg-dëgg. te kon man it li ma taxawoon a jóg mooy xamle lenn ci sëriñ bi nga xam ne sëriñ bi moom géej la nga xam ne li ma ci indi ab toq rek la cee tollool, danaa mujj danaa génn lool yi, waaye wax yu mel nii ak bayit yu mel nii yu baree bari la. ba tey sëriñ Mouhamadou Lamine mooy wax na danaa indi fii benn xita boo xam ne weesar lay doon woo xam ne danaa ci bégal mboolem ñi aju ci sëriñ bi ci sekkere yi aju ci tukki bi, ngir loolu yi dana leen dolli ak xemmemte ci sëriñ bi, dana leen dolli ak cawarte. te loolu yi sëriñ bi da caa wax ne yéen ñi aju ci man na ngeen xam ne day budul woon ak aju gi ngeen aju ci man day yéen ñëpp da ngeen dem sawara, bala ngeen dem àjjana da ngeen jaar sawara ak la ngeen fay sax lum gàtt-gàtt. ndax sama tukki bu sori bi day suñ borom tabaaraka wa taala ca Badar amagul dafa defoon may koo xam ne daa namm ci man ma ci nu ñeel mboolem samay donga, ba tax mu doxale sama diggante ak nasaraan si def ci seeni xol ñu ragal ma, ba tax ñu jëflante ak man ba génne ma. te fekk na suñ borom boobu nangu ma doon am nasaraan, ndax su ma doonoon am nasaraan danaa dem sawara, te yàlla musal na ma ci lool yi, musal na ma ci sawara, musal na ma ci lépp loo xam ne gërëmu ko ñeel ma ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. looloo tax mu doxale sama diggante ak ñoom lañ doxale sama diggante ak ñoom, te loolu bu amul woon danaa soppi ko am nasaraan, te kon bu baax danaa dem sawara wal iyaazu billah. te kon bàyyi yéen ñi aju ci man ñëpp it da ngeen dem sawara. ba de sëriñ Mouhamadou Lamine mu teg ca beneen lettre boo xam ne ak laabire la koo xam ne sëriñ bi ko bind. sëriñ bi da cee wax ne bàyyi ko ne ci man jëm ci mboolem murid yu góor yi ak murid yu jigéen yi, muy ab nuyoo bu teey boo xam ne maa ngi ñaan suñu boroom musal leen ci ñen mboolem way fetteerlu yu góor ñi koy fetteerlu yu jigéen ñi te seytaane di seen kilifa ñoom ñépp, te defal leen jàmm àddina ak àllaaxira ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ne gannaaw loolu lii day digal naa képp ku aju ci man ngir yàlla nga dem jàngi xam-xamu tawhid, mooy xam-xamu wéetal yàlla ak xam-xamu ni ñuy jaamoo sunu boroom, xam-xamu fiqh lu mel ne ki atteb laab, lu mel ne julli ak koor ak lépp lu war ci mukallaf. te it warlu naa
ay taalif yoo xam ne danaa ko def bépp murit boo xam ne soxla na lu aju ci loolu yi boo demee danga ko ci fekk insha allah. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. foofu la sëriñ bi yamale leetar boobu. bari Sëriñ Muhammad Lamin mooy wéy di wax mu wax ne suñ boroom sëriñ bi bind na lenn ci taaliba yi ab tontu boo xam ne kenn ci mag ñi la ko doon tontu muy tontu loo xam ne Sëriñ Muhammad Lamin mi ngi ñaan mu royaat ba jàll ci mboolem taaliba yépp. sëriñ bi la ko wax ne ko waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. innahu qad jaani kitaabuka ayyuhal muridu saadiq wa tayaqqan bi annaka min al aaminiina inda ru'yatika kulla ma taxaafu minhu wa inda xuruuji ruuxika wa fi xabrika wa bi anna al malakayni as-saa'ilayni yacrifaani shaykhaka wa yastaghniyaani bi macrifatihimaa shaykhaka an at-tawajjuhi bis-su'aal. mel ne kooku ci dafa yónnee woon sëriñ bi ab bataaxal ndax sëriñ bi ba mu koy tontu dafa tàmbalee ci ne ko waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. jot naa sa bataaxal bi yow murid saadix bi te it na nga am wóolu ci ne mucc nga ci lépp looy ragal bis bu sag ruux di génn ci yow ak bis boo duggee ci bàmmeel. ndax ñaari malaayika yi nga xam ne ñooy laaj ci bàmmeel xam nañ ma man mi sëb sëriñ te xam gi xam sëb sëriñ doy na wala fi ñu dana laaj dara. ba tey sëriñ moo xam lu ne maa ngi xam li fii genn xam la koo xam ne dama koy jaare ci yoonu laaj ak tontu. mooy laaj bi mooy sëriñ bi lan la woo donga yi ak fan la leen jëme. ndax sëriñ bi nga xamee ne wax na ak donga yi ne leen koo xam ne njàngum kese moo la fi indi woon nga seet foo mën a jànge koo xam ne li ñu bëgg nga bëgg toogal ànd ak ñun te wéy ci sunu ndigal. Sëriñ Muhammad Lamin nag daal di wax na sëriñ bi loolu nga xam ne ci la woo donga yi lumu. loolu day tontu li mooy suñu sëriñ bi lim woo donga yi mooy sellal mi nga xam ne mooy ruuxu jëf tey résultat xam yàlla. te sellal mooy jaam bi léppam di yàlla lu mën a doon yàlla rek la cee gis ay yëngatoom ak dalam ak pas-pasam ay waxam ay jëfam ay mbiram ci lu nëbb ak lu feeñ léppam di yàlla. te bu ñuy wax àgg ci yàlla du ab dëkk bu ñuy àgg waaye loolu yi mooy àgg ci yàlla ndax murid bi bu demee ba léppam di yàlla lu mën a doon yàlla rek la cee gis kooku mooy ki àgg ci yàlla. sëriñ bi nag loolu yi la bëgg ci murid yi te loolu mënee su ko amee ci njàngum kase ndax ab jàngalekat moom dalay jàngal wan la aw yoon ale fii mooy yoon wa waaye nag yow mi jàng yaa war a góorgóorlu fexe tegu ci yoon woow yi. te jàngkat yi am na ci ñoo xam ne danañ tegu ci yoon wa am na ci ñoo xam ne duñ ca tegu. amaana sax nga gis koo xam ne mën na caa jéem a tegu dem ba ci yoon mu réer wala mu dem ba mu yàgg mu yokkat wàññiku ndax jàngalekat moom bokk ci ay wërteefam mu teg la ca déedéet moom li muy man rek mooy wan la yoon wax. loolu moom wàllu sëriñub tarbiya la ndax sëriñub tarbiya bi daa bokk ci ay wërteefam mooy mu jànkonteeg taalibe bi ci teg ko ci yoon wi ci li koy àggal ci yàlla. gannaaw ba nga xam ne xool na ba xam sikki boppam ba fexe feexal ci ab xolom lu dul yàlla góorgóorlu nag ci fexe ko teg ci yoon yi. bu fekkee ci jàngale wala ci jàngale la koy defee wala mu di ko tuddloo yàlla lu bari wala mu di ko liggéeyloo wala mu di ko joxeloo addiya wala mu di ko yalwaanloo fekk loolu la koy jiitu mooy bëgg sëriñ bi bëgg gu wér ba du ko yamaleeg dara mu góorgóoru ci fexe laabal ab xolam ci lu dul yàlla
loolu moo tax ak àggam ci yàlla ba mbir mu mën a doon yàlla rek la ciy gis looloo tax mu mën a yomb ci Muhammad li ndax ci teg ne bu dee lu aju ci mbirum tarbiya moom xaw naa yaatu xaw naa gudd loo xam ne fii mënuñ cee wax lépp waaye loolu yi ma ci gàttal doy naayam ba tey sëriñ Muhammad lu ne maa ngi xam li fii genn xam la koo xam ne dama koy jaare ci yoonu laaj ak tontu mooy laaj bi mooy sëriñ bi lan la woo donga yi ak fan la leen jëme ndax sëriñ bi nga xamee ne wax na ak donga yi ne leen koo xam ne njàngum kese moo la fi indi woon nga seet foo mën a jànge koo xam ne li ñu bëgg nga bëgg toogal ànd ak ñun te wéy ci sunu ndigal sëriñ Muhammad li nag daal di wax na sëriñ bi loolu yi nga xam ne ci la woo donga yi lumu loolu day tontu li mooy suñu sëriñ bi li mu woo donga yi mooy sellal mi nga xam ne mooy ruuxu jëf tey résultat xam yàlla te sellal mooy jaam bi léppam di yàlla lu mën a doon yàlla rek la cey gis ay yëngatoom akuk dalam ak pas-pasam ay waxam ay jëfam ay mbiram ci lu nëbb ak lu feeñ léppam di yàlla te bu ñuy wax àgg ci yàlla du ab dëkk bu ñuy àgg waaye loolu yi mooy àgg ci yàlla ndax murid bi bu demee ba léppam di yàlla lu mën a doon yàlla rek la ciy gis kooku mooy ki àgg ci yàlla sëriñ bi nag loolu yi la bëgg ci murid yi te loolu mënee su ko amee ci njàngum kase ndax ab jàngalekat moom dalay jàngal wan la aw yoon fii mooy yoon wa waaye nag yow mi jàng yaa war a góorgóorlu fexe tegu ci yoon woow yi te jàngkat yi am na ci ñoo xam ne danañ tegu ci yoon wa am na ci ñoo xam ne duñ ca tegu amaana sax nga gis koo xam ne mën na caa jéem a tegu dem ba ci yoon mu réer wala mu dem ba mu yàgg mu yokkat wàññiku ndax jàngalekat moom bokk ci ay wërteefam mu teg la ca déedéet moom li muy man rek mooy wan la yoon wax loolu moom wàllu sëriñub tarbiya la ndax sëriñub tarbiya bi daa bokk ci ay wërteefam mooy mu jànkoontek taalibe bi ci teg ko ci yoon wi ci li koy àggal ci yàlla gannaaw ba nga xam ne xool na ba xam sikki boppam ba fexe feexal ci ab xolom lu dul yàlla góorgóor na ci fexe ko teg ci yoon yi bu fekkee ci jàngale wala ci jàngale la koy defee wala mu di ko tuddloo yàlla lu bari wala mu di ko liggéeyloo wala mu di ko joxeloo addiya wala mu di ko yalwaanloo fekk loolu la koy jiitu mooy bëgg sëriñ bi bëgg gu wér ba du ko yamaleeg dara mu góorgóoru ci fexe laabal ab xolam ci lu dul yàlla loolu moo tax ak àggam ci yàlla ba mbir mu mën a doon yàlla rek la ciy gis looloo tax mu mën a yomb ci Muhammad li ndax ci teg ne bu dee lu aju ci mbirum tarbiya moom xaw naa yaatu xaw naa gudd loo xam ne fii mënuñ cee wax lépp waaye loolu yi ma ci gàttal doy naayam rek mu dolliwaat ci wax ci mbiri sëriñ bi ci Muhammad leen nee na sëriñ bi tàmbali nag di yar dong yi ci yitte ju kawe di leen yéegi ci seen borom tàmb nag di leen tàggat ci nangoo muñ ab xiif ak nangoo muñ coono ab liggéey ak fuñ toll mu di leen tuddloo yàlla lu bari lu mel ne laa ilaha illallah ak lu mel ne di leen jàngaloo xasida ak di leen yar ci ñu taqoo ak laab nga xam ne duñ taqoo ak laab mukk saa yu seen laab dañee ñu delluwaat ca ak di leen wattandikuloo jataay yi di leen berloo nit ñi ñu fexe ba di nangu ak wéet rawatina jigéen ñi ñu di leen sori luñ man loolu yi ci lañ mujj dem ba kawe ci ñu dul ñoom raw ñëpp mag ña
ndax ñoom li waral lool yi ñu man ko mooy dañoo jëloon seen bakkan ak seen alal lépp jaay ko wuti ngërëmal yàlla wuti ko ngërëmal yàlla te loolu mooy li nga xam ne moom la suñu borom tabaaraka wa taala moom la tagge woon jullit ñi ne woon inna allaha ashtara min al muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna jullit ñi jënd nañ seen alal ak seen bakkan lañ ko jënde mooy àjjana loolu tax mag ñi yëkkoon ànd ak sëriñ bi ci yoon woowu yi lañ ànde woon ak moom sëriñ bi teg leen ci yoon woowu yi ñoom it ñu nangoon caa tegu sëriñ bi sax ca lool yi ànd ci ak donge li ko dale ci njëlbeenu asas mooy 1301 ci gàddaay gi bu fekkee ci atum miladiya du sori 1883 loolu ci Mbàkke Bawol la woon ci at moom yi fekk na boobu ndax sëñ bi boobu toxoona Mbàkke Kajoor ci at moom yi ñëw Mbàkke Bawol ci asas jooji Mbàkke Bawol googu gi sëriñ bi ci jamono jooju sax na fa lu man ñaari at yoo xam ne nit ñi ñu ngi koy dikkal bàyyi ko ko wet gu ne ci diggante koo xam ne day ñëw ngir jébbulu si wala koo xam ne day ñëw di ko andil addiya wala koo xam ne day ñëw di sàkkoo dimbiliku fenn fu ne ñu def ko aw yoon mu jëm kër sëriñ ba kër sëriñ bi daal bu mujj na ni muy xate ak ni ko nit ñi wut see daa mel am marché rek sëriñ bi ci diggante ñeenti at yooyu siiw na fa siiwaay boo xam ne yéem na ku mën a doon yéem na ku baax yéem na nitu kase ñi yéem na ku siiw yéem na ku siiwul te boobu li tax mu gën a yéeme it fekk na sëriñ bi ak dundam soriwut fanweeri at ci jamono jooji ci diggante boobu sëriñ bi dem na fu bari ci réew mi ci dëkki wolof yi bàyyi ko Saalum ba Waalo Barak mboolem wala yàlla yi déggoon ci réew mi fi bari siyaare ji na leen bu demee ñi ci dund mu siyaare leen laaj leen wërdu ñaan leen lijaasa bu dee ñi cee faatu bu demee siyaare seeni bàmmeel bokk na ci ñi nga xam ne sëriñ bi siyaare na leen jamono jooji waa kër Seex Sidiye mu mag moom yi nga xam ne moom ñu ngi ko denc foofu yi ñuy wax Tindooja gannaaw ba sëriñ bi dem na fa ñuy wax Maymuun siyaare sëtam ba ñuy wax Seex Baaba sëriñ bi tàgg na leen jël ci ñoom wirdu xaadir woow yi yaa wax nañu sëriñ wirdu xaadir jëlee na ko foofu ci Seex Baaba moomuy wax nañu sax sëriñ bi foofu fa la waye as-silsilatul xaadiriyya googi nga xam ne ba mu koy way càlla léegi mi ngi ko tàmbalee ci Seex Baaba moom mu dem ba ci Seex Abdul Xaadir al Jaylaani fonkoon na leen loolit nag moom waa kër Seex Sidiye moom yi looloo tax kenn ci magi naari gànnaar yi mas naa laaj sëriñ bi ne ko kan mooy sa sëriñ sëriñ bi tontu ko ne ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama mu dolli ko ta laaj ne ko kon sa mbirat waa kër Seex Sidiye moom nu mu demee ndax gis naa ne kat fonk nga leen di leen woowe ay sëriñ di leen tagg sëriñ bi ne ko waxtu woowu yi day dama meloon ne gumba goo xam ne day sàkk ko gindi loolu moo ma boole woon ak ñoom waaye du samay sëriñ ndax jamono jooju fekkoon na ma gëlëm ma mel ne ku gëlëm di gumba goo xam ne dama bëgg ku ma gindi teg ma ci aw yoon ba nga xamee ne yàlla dimbali na ma Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñu ma man mi nga xam ne mooy njiital kuréelub lislaam ñot di ma jëme wi ci moom mooy jagleel goo xam ne yàlla ma ko defal dox sama digganteeg lépp lu bokkut ak moom ba mel na day daa mujj araam ci man may jëlub sëriñ di ko def keneen ku bokkut ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu jël ma def ma ab dong ma def ko sëriñ
lu mu mën a doon ci moom rek laa koy jële dootuma ko jële ci kenn teewul nag sama jokkonte képp koo xam ne mas nañoo jokkonte ci yàlla mas nañoo bëggante ci yàlla mas nañoo jariñante ci yàlla dama ko dolli waaye bàyyiwuma ca dara si Muhammad Lamin daat cee teg ne loolu moom lu dëggoo dëggu la ndax sëriñ bi diggante mbiram ak waa kër Seex Sidi yooyu la koy gën a tegtale ak dëggu ko mooy jariñ lu bari loo xam ne daan na leen ko jariñ ndax mujjoon nañ mel na ay doom mu mujj mel na ay baay mujj mel na baay ci ñoom sëñ bi mujj na di leen jariñ ci alalam loo xam ne buur mus koo jariñ ab dak di leen jariñ loo xam ne ab sëriñ mus koo jariñub donga Cheikh Sidi Baabu moom Cheikh Baabu moom mi tàgg na sëriñ bi ci ay xasaayit yu bari ak ay xeta mooy ay bayit yoo xam ne matuti xasida waaye lim tàgg sëriñ bi boo ko xoolee boole ci ay bayit lu baree bari la bokk na ci ba muy wax naan as-sayxu ahmadu nixmatun awlaaha haadihi al-xalaa'iq kullaha mawlaaha Cheikh Ahmadu Bamba day xéewal la goo xam ne yàlla moo ko jox bindeef yépp innama as-sayxu nicmatun an'ama Allahu biha aayatun min al-aayaat mu ne sëriñ bi day xéewal la goo xam ne yàlla ko xéewale bindeef yi kéemtaan la ci kéemtaan yàlla yi mu ne Seex Sidi bu fekkoon waxut ci sëriñ bi lu dul ñaari bayit yooyu kon it du tee mu doy sëkk seere ci màggug sëriñ bi ak wilaayam ndax Seex Sidi Baaba ni ko suñ borom cërale ak darajaan ni màgge du caaxaane way du jekki mukk di way ngir àddina wala alal juñ ko jox lum ciy def rek da ko def ngir digganteem ak boromam rek la ci seet yàlla na yàlla fay leen ñoom ñaar fay ko te fay sëriñ bi te dolli barke ci seenu njaboot te ngóoru lislaam gi nga xam ne moom lañ doon sàmm suñ borom wéy di ruñ ko sàmmle ba bis penc xam naa bokk yi dañuy gàttal suñu kàddu foofu yi di ñaan lépp loo xam ne njuumte la ci suñ borom jéggal ñu ko lépp loo xam ne jub na ci ñu ciy sant suñ borom tabaaraka wa taala waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim